mi barket borom Tuuba astaghfirullah alazim tuna bu wér dama way keneen na ma Yàlla baal yam naa ci daam astaghfirullah alazim tuna bu wér dama way keneen na ma Yàlla baal yam naa ci daam astaghfirullah alazim tuna bu wér dama way keneen na ma Yàlla baal yam naa ci daam astaghfirullah alazim tuna bu wér dama way keneen na ma Yàlla baal yam naa ci daam astaghfirullah alazim tuna bu wér dama way keneen na ma Yàlla baal yam naa ci daam astaghfirullah alazim tuna bu wér dama way keneen na ma Yàlla baal yam naa ci daam astaghfirullah alazim tuna bu wér dama way keneen na ma Yàlla baal yam naa ci daam astaghfirullah alazim tuna bu wér dama way keneen na ma Yàlla baal yam naa ci daam suma dee ku doon asgor su set duma way keneen ku la weesu ndaa yawate ma doon ku nu jàpp jaam suma dee ku doon asgor su set duma way keneen ku la weesu ndaa yawate ma doon ku nu jàpp jaam way naa la man way naa la daam yawa mat di way ku fi way keneen ku la moy itam def naw xaraam way naa la man way naa la daam yawa mat di way ku fi way keneen ku la moy itam def naw xaraam way naa la man way naa la daam yawa mat di way ku fi way keneen ku la moy itam def naw xaraam yawa jar di way yawa jar di kañ yaa mat di jiin man sab géwél man Bamba fay nee naa la naam yawa jar di way yawa jar di kan yaa mat di jiin man sab géwél man Bamba fay nee naa la naam yawa way yonen ba mu fal la jox ndalalam yaroon nga di genn góor gu fi dootu ñaare bila malaam yawa way yonen ba mu far la jox ndono lam yoroon nga di genn góor gu fi dootu ñaare bila malaam yawa way yonen ba mu far la jox ndono lam yoroon nga di genn góor gu fi dootu ñaare bila malaam subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin